asalaamaaleykum man la Fatoumata Diop tête de liste départementale fii ci Kaffrine de la coalition républicaine sàmm suñu réew jottali kàddu askan wi. suñu tête de liste nationale bi moo ngi nekk monsieur Pape Modou Fall ancien DG de l'emploi. Actuellement coalition républicaine sàmm suñu réew ñoo ngi préparé wu ci campagne yi xam ne moom la ñu war a dem ci élection législative yi nii war a am le 17 novembre incha allah. ñoo ngi nag ci préparation yi parce que commencé nañ def visite à domicile yi def porte à porte yi commencé di sensibiliser population bi di am tamit beneen activité boo xam ne dañ ko war a organiser dimanche bi incha allah pour gën a waxtaan ak population bi. muy quartier boo xam ne moom laa dëkk parce que neen dem ci kër gu nekk waxtaan ak yow war la suñu spécimen bu ñu yor waxtaan ak askan wi wax leen ñun lu ñu tax a jóg ndaxte. ñoo ngi ñaan yàlla bu ñu yàlla mayee ndam ñu bokk ci député yoo xam ne bu ñu demee assemblée dañ fay toogal askan wi di jottali kàddu askan wi di wax méttital loo xamante ne ni askan bi moom la ñu dund duñ doon député yoo xam ne dañuy taxaw ci table yi wala di damm siège assemblée yi ndaxte ñun wax dëgg fa yàlla suñu leader bu ñu royee ci moom duñ jaar fudul ci yoon parce que nit ku honnête la nit ku sincère nit ku baax ku am yar. ndax suñu leader bokk na ci politiciens yoo xamante ne nii dañoo changé politique gu Sénégal du xaste du wax lu ñaaw du def lu ñaaw même bu mu nekkee à la direction de l'emploi boo seetee recrutement yu mu def yëpp maanaam nit ñu ko topp la gën a jël que nit ñu ko topp kon kooku royukaay la ci ñun suñ ko toppee rek incha allah lu ñu bëgg ci askan wi danañ ko am bu ñu askan yi falee danañ def lu ñu war a def ak ñoom. incha allah duñ ko réccu ndaxte ñun loolu moo ñu tax a jóg loolu moo ñu yëkkati boo waxee askan wi nag bàyyiwuñ xale bàyyiwuñ mag bàyyiwuñ kenn ñoo ñëpp la ñu fas yéenee taxawal ci biir assemblée. ñu commencé nag ci jigéen ñi parce que tey man en tant que jigéen ma nekk candidate boo xamante ne ni man mii di jigéen man dong lañ investir ci département bu Kaffrine ma nekk xale donc loolu fierté la kon man su may njëkk a xeexal jigéen ñi laa njëkk a xeexal. ndax boo seetee tey jigéen ñi sonn nañ boo seetee feebar yu gën a garaaw yi jigéen ñi ñoo koy amee donc man sama xeex bu njëkk mooy jigéen ñi violence yi ñu def jigéen ñi loolu yëpp incha allah danañ ko xeex feebar yi xam ne jigéen ñi ñoo ngi koy jànkoonteel buñ sañoon xeex ci maanaam xeex boo xamante ne nii garab yu ñuy war a jënd wala lu ñu war a jël pour fajoo ko mu doon loo xamante ne day yomb ci ñoom di leen wutal ay mutuelle ak lépp di leen xeexal parce que boo seetloo man dama xam lu bari ci mbirum jigéen ndaxte jigéen ñi man da ngay gis jigéen ñi dañoo sonn da ngay gis ñuy génn di fóotaani surtout ma fii Saalum foo gis jigéen ñi ñoo ngi génn chaque jour di dem di wuti fuñ fóotee parce que dañoo am problème mu moyen bëgg nañ aussi bu ñu yàlla mayee ndam ñu jël ay financement accompagner jigéen ñi teg leen ci yoon di leen defal ay formation en javelisation et saponification comme ça jigéen ñooñu noonu mën a avancer ci lu ñuy def ndaxte loolu noonu bu ñu leen ci formé ëllëg mën nañ génn di ko jaayi di ci liggéey di def si ñoom jigéen ñi indépendante parce que Diamaguène centre moom ku ko dégg rek xam ko ci mbirum inondation bokk na ci centre de vote bu gën a rëy Kaffrine moo nekk école 5 moo ngi nekk Diamaguène centre mais tout le temps ci inondation yi la war a bokk ci inondation yi lay bokk chaque année donc maa ngi ñaan yàlla bu ñu mayee ndam wax dëgg fa yàlla inondation bi dina fi jóge parce que ñun suñ président parti di Pape Modou Fall boo seetee Diourbel goo xamante ne moom la dëkk dafa jël ay moto pompe yu bari jël ay oto boole ko ci di pompe ndox mi fépp fu zone inondée yi nekk donc ñun tamit royukaay la si ñun bu ñu yàlla mayee ndam incha allah mën nañ wax ne ni inondation yi nii di am Kaffrine surtout fii ci Diamaguène centre danañ taxaw def suñu kentulaay kàttan ba nga xam ne ni inondation yi dina fi jóge parce que inondation yi mooy indi feebar yi ndax tey bu inondé ay yoo ay lépp day ñëw donc ñoo ngi ñaan yàlla bu ñu yàlla mayee luñ bëgg inondation yi danañ ko xeex dina fi jóge fii ci Diamaguène centre. et c'est très intéressant parce que tey boo seetee Kaffrine mën nañ wax ne nii nous sommes pas en sécurité parce que tey boo seetee école yi xale yi fay jàng nekkuñu en sécurité boo seetee aussi mbedd mi suñ maman yi nekk ci station yi di jaay nekkuñu en sécurité boo seetoo ñun man pour man en tant que politicien
acteur de développement yow waroo xool yow sa sécurité personnelle parce que ñun fii bu ñu seetee ak ñu fi nekk en tant que politicien ñoom seen sécurité personnelle la ñuy gën a sàmm que sécurité population bi alors que c'est pas le cas parce que population bi ñoo ñu fal donc ñun population boobu noonu moom la ñu war a def de telle sorte que ñu nekk en sécurité maanaam agression yi foo tourner parfois nga gis koo xamante ne nii danaan la dama génn ñu këf sama portable et tout c'est pas normal donc maa ngi ñaan aussi ñu renforcer sécurité bi parce que ñun suñ bopp rek buñ faloo waruñ xool suñ bopp rek ndax dañoo war a xool ginnaaw ñan ñoo tax ñu falu waaw bëgg naa aussi ñu def ci renforcement yu baax bu ñu yàlla may luñ bëgg danañ ci liggéey. parce que ñun boo seetloo ñun suñ leader tête de liste nationale di Pape Modou Fall nu muy politiquer dafa neex ndaxte musoo gis wala dem bañ ne la kii militant Pape Modou Fall moo fi def lii wala moo fi wax lii parce que suñ leader lu ñuy njëkk a wax ne ci daf ñuy njëkk a sécuriser en fait. Pape Modou Fall nekkul nit koo xamante ne ni nitu fitna la donc ñun ñi ko topp ci moom la ñu royukaay la musuñ du Pape Modou Fall bokkul ci leader politique yi woo ay jeunes am di leen wax xeex leen wala def leen nii lu muy njëkk a protéger mooy sa sécurité il faut nga prudent il faut nga def nii. kon kooku noonu bu la jiitalee yow mi nga topp ci kawam yaakaar naa war nga xool ci moom roy ci moom ndax politique pour man du affaire xeex gis nga ñun dañoo war a éviter loolu. politique du xeex du xuloo du saaga wante du xaste wante ku nekk dafa am li nga gëm tey jii yow bu fekkente ne da ngay politique di dóore di xaste di saaga est-ce que tey waajur boobu noonu dinañ jël doomam di ko wax génnal ànd ak diw non non parce que waajur jooju bëgg na doomam bëgg na bakkanu doomam donc maa ngi sensibiliser population bi di leen xamal ne il faut que ñu arrêter lool parce que non à la violence faite parce que politique bii nii amul xeex amul xuloo buñ ko changé rek parce que fii ku fi falu rek population bi nga falul ku fi falu intérêt population bi moo la war a demal mais du pour yow sa intérêt personnel loolu noonu buñ ko génnee suñu bopp xeex bi dina jeex violence politique dina jeex parce que ku nekk da ngay foog ne sa intérêt personnel moo la tax a jóg pour man intérêt population bu la taxee jóg waroo xeex ci politique waroo xuloo ci politique parce que boo ko defee bu dee nit ñi muus nañ wër nañ waruñ ànd ak yow parce que dañ naan kii kat il est violent kii buñ ko falee est-ce que du demee assemblée du fa nekk di xeex donc ñun suñ politique bu ñuy def politique de développement la boo déggee politique de développement yow intérêt population bi ngay xool askan wi nan lañ mën a demee ba avancer ak yooyu noonu mais xeex warul ci politique. au niveau de Kaffrine man dong maa fi nekk am naa ay suppléant ku ci mel ni ñun Babacar Ndaw moo ngi nekk ba Jokkul Yacine Cissé dëkk fi ci koñ bi ak docteur Assane Diop. nekk vétérinaire fii nii ci région bu Kaffrine donc fii ci Kaffrine parti bi man dong maa fi nekk comme tête de liste ci au niveau du département de Kaffrine. waaw message bu may lancé askan wi mooy ñoo ngi ñaan yàlla ñu yegg ak jàmm ci politique bii ñu jëm le 17 novembre voté ci jàmm génn dem ñibbi parce que loolu la loi bi maye loolu la autorité yi santaane ku voté. dugal nga sa loxo ci biir encre bi génnal centre de vote bi nga voté nga dem ñibbi ñu voté vote bi def ko ci vote jàmm ak salaam bu mu jeexee ku yàlla may ndam nga xam ne yow la yàlla may ndam xam ne yàlla mooy fale yàlla mooy folli ñu bañ ko def ci violence bañ ko def ci dara am respect ci autorité yi am respect ci lu ñu code loi bi may ci élection yi ñu jëm. maa ngi leen di jaajëfal di sant Pape Modou Fall suñu tête de liste nationale parce que tey. jafe na ci leader yoo xamante leader nga gis leader bu investir ay jeunes am maa ngi koy remercier bu baax a baax ci acte bu mu def ak confiance bu mu am ci man waaw merci beaucoup.